moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom xéewal matale na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërëjëf mbokk yi seetaan kabin Xelcom xéewal ci biir réew ak bitim réew ñu ngi leen di baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu bu ne saa su ne mbokk yi demaate yéen mbégte ak kontaante bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne nii mooy jotaay bi passé muy jëmm ji ngeen jàkkaarlool muy Serigne Cheikh Mbacké Saliou di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala yokk ay ngërëmam yokk ay darajam yokk ay maqaamam waaye di ñaanal baax a baax xalifa Serigne Saliou Mbacké Cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye yéen bi itam yàlla sunu borom subhanahu wa taala woyofal ko. mbokk ñi ngeen jàkkaarloo mooy diwaanu Zaliin di yeesalaat seen pas-pas gannaaw bañ jógee ci siyaara Serigne Cheikh Mbacké Saliou le 10 bi passé muy le 10 bële 10 mai ñu fas yéene jàkkaarloog jëmm ju màgg jëmm ju tedd jëmm ju sell mooy xalifa général wala xalifa Serigne Saliou Mbacké de Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké fas yéene yeesalaat pas-pas yi takkaat ndiggali jajjuwaat jaayuwaat ndax day yoonu murid moom waxtu wane saa su ne ak ci lañ ko xamee loola waral waa diwaanu Zaliina fas yéene jàkkaarloog jëmm ju màgg ji jëmm ju tedd ji jëmm ju sell ji mooy xalifa Serigne Saliou Mbacké di Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké wuutu magam ci jotaay bi wuutu waajuram wu tedd wi ci toogaay bi waaye itam mu nekk koo xam ne rek ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér mbokk yi kon incha allah bi ni ñuy def mooy ànd ak waa diwaanu Zaliina seen première siyaare bi nga xam ne nii amal nañ ko ci jëmm ju tedd ji muy ziyaare boo xam ne nii ziyaara yeesalaat pas-pas yi la feddaliwaat liggéey bi nga xam ne nii doon nañ ko amal ci kanam Serigne Cheikh Mbacké Saliou te diwaanu Zaliina muy turndoo yi nga xam ne ñoo lëkkale turndoo Serigne Saliou yi ñoo nekk nii ngeen di jàkkaarloo ñu war a yeesalaat seeni pas-pas wala ñu war a yeesalaat suñuy pas-pas ci Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Saliou mbokk yi ñu ànd yéen ci jotaay bi jotaay bu màgg bi jotaay bu tedd bi jotaay bu sell bi muy jotaayu ngërëm yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi la zilta dayfan kariman zairan abadan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare tey jii ci àjjuma ji yemoom le 3 juillet 2026 diwaanu Zaliina daayira bi lëkkale turandooy Serigne Saliou ak soppe ñoo amaloon ab ziyaar tey jii ci kër Serigne Saliou di siyaare Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Saliou di yeesalaat suñu diggante ak moom ginnaaw bu fi Serigne Cheikh Saliou Mbacké bàyyi ko ñu koy ñaanal suñu borom mu yokk ay leeram te taas ñu ci barke di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér saarin wa xaadiya aw taarin wa taarida yaarin min alxalaadi. ginnaaw bi mbooloo mi agsi fii ci kër sëriñ bi ñu tijjee ko njàngum xasida jëwri ni yëkkati nañ ay kàddu ci kanamu sëriñ bi doon ko leeralal liggéey bi ni ñu ko daan ànd ak sëriñ Cheikh Mbacké ibnu sëriñ Saliou doon yeesalaay seenu laxasaay ak jaayante ak sëriñ Bassirou Mbacké ibnu sëriñ Saliou. إحسان بصفادي وموزبا كل أحسان نديخ بها في دار أفئدة يا موسهبا نكادي li ñoo jëm siyaat waaw mbooloo mi nag ëpp na lool waaw ñi la ñoo nekk ci dëkk bi ñuy nekk sow tasaaroo ci région yi waaye mbooloo mu ëpp nii nee naa li waral mu toll nii dañ ko bañ a woote bu rëy ndax biñ jógee yi Xelcom siyaar ji woon sëñ Cheikh yàggul moo tax nag léegi ñu bañ yëf yi yeex ñu jóg ñëw di yeesalaat dëgg nañ àndi woon nag Serigne Cheikh ak Serigne Saliou moo leen tax a jóg muy turandoo Serigne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu diwaanu Zaliina daayira bi mooy diwaanu Zaliina
daara bi lëkkale turandoo Serigne Saliou yi ak soppe Serigne Saliou yëpp ci ndigalu ki nekkoon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou. daara bi nag ab taxawaayam mu ngi nekkoon dajale bépp képp ku tuddee Serigne Saliou moo nekkoon ab taxawaayam ginnaaw bi ko ci laajee ndigal ca Daaru Sakkoor di ànd ak moom liggéey bi nga xam ne daanañ ci ànd ak moom ci at yi yëpp daara bi nag Serigne Saliou Samb mooy jëwriñ ji am na ay jëwriñ nekk ci gox-goxaan yi muy comme fu mel ne Dakar Serigne Saliou Cissé fu mel ne Touba fii Serigne Saliou Kébé mii moo ko jiite fu mel ne Thiès Serigne Saliou Mbodj moo ko jiite fu mel ne Ziguinchor Serigne Saliou Guèye fu mel ne bitim réew Serigne Saliou Ndiaye ak maam Soxna Samb ñoo ko jiite waaw Rissa Tool sëñ Ibrahima moom moo ko jiite daara ji nag ab taxawaayam mooy dox ci seen ndigal ak ànd ak yéen liggéey suñ Tuubaa bi xëy na ziar bii ñuy woote sax lu ñu jàmpal la ndax bi ni siyaare kilifa gi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak bi mu fi bàyyeekoo matul sax fukki fan ak juróom mun nangul ñu siyaar boobu ci ñu fekkal ko Xelkom daara bi bu tollee fii ñu ñëw yow mi fi nekkal Serigne Saliou ñu jébbal la daara ji turandoo Serigne Saliou yëpp ñu jébbal la suñu pas-pas jébbal la suñu yéene jébbal la suñu fas yéene ànd ak yow liggéey suñu Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey te fas yéene ànd ak yow parce que di ñaan nga nangul ñu jébbal googu di ñaan nga nangul ñu ànd googu noonu daara ji am na ay tuut tànk am na ay soxna am na ay góor yàlla ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo ajjuma ju nekk danañ daari fii ci xay gi jàng fi alxuraan ak xasida waxtaan fi waajal fi li nga xam ne mooy liggéey yi nga xam daanañ ko ànd ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou nañ àndoon ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fas nañ ko yéene ànd ak yow mii kon nag noo ngi ñaan ànd googu nga nangul ñu ko noo ngi ñaan it nga yàgg fi loolu te wér noo ngi ñaan it liggéey bi nga xam ne fas nañ koy ànd ak yow suñu borom defal ci gudd fan ak wér ba liggéey bi nga xam ne yéene nga ko lépp ñu ànd ko kon ñii mooy turandoo Serigne Saliou yi di mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale turandoo Serigne Saliou ak soppe yi di dëppee ko diwaanu Saalihiin kon nag loolu moo nekkoon ci kaddu yi xëy na ni mu mel ak ni mu jàmpee sax moo tax ñu woowaa Touba rek ñu ñëw fekkee ko waaye bari na ñoo xam ne xëy na amoon na yéene ji waaye xat gi mu xat ak moo tax ñu ne woon lu mu xat-xat danañ ñëw jébbal la mbooloo mi jébbal la pas-pasu mbooloo mi kon nag lii mooy kaddu mbooloo mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok ginnaaw bi lañ ko jébbal suñu kaddu waaye jëmbal suñuy addiya ginnaaw bi it ku ne xam ne ne sëriñ bi yëkkatiloo na kaddu sëriñ Ahmad Touré mu wax ci kanamu mbooloo mi waaye ku ne xam ne ne boo déggee xas day di yëkkati fii ak ci biir ni mu xate woon taxoon na micro bi amoon tuuti jafe-jafe ba tax na àggutoon ci sëriñ Ahmad waaye wax ji maanaam mi mooy nangul gi ñu nangul liggéey bi ak fas yéene ànd ak ñun ak ñaanal ñu ak fas yéene ànd ak ñun liggéey bi xamal nañu ne it na kër gi sunu kër la fi yëngu rek ñun la war kon day mel ne sëriñ bi yeesal na la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou àndoon ak diwaanu Saalihiin turandoo sëriñ Saliou ak soppe yi kon nag liggéey baa ngoog sëriñ bi daal di yëkkati ci kanamu mbooloo mi ci kaddu sëriñ Ahmad Touré ñaanal mbooloo mi sëriñ bi tàllal ay loxoom mbooloo mi yëpp dékk ñaan gi mbooloo mi mépp jébbal ko seenu jaayante loolu moo nekkoon ziar général diwaanu Saalihiin fii ci kër Serigne Saliou ci kanamu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Saliou ginnaaw bi incha allah ñu amaat ay kàddu soññe yi nga xam ne amal nañ ko ci biir kees gi rek fas yéene jaayante ak soobuwaat ci liggéey Serigne Saliou bi nga xam ne duñ ko wàcc mukk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jërë ngeen. moo tëdd moo tabee day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Khelcom xéewal matale na